waaye yor am réew benn mbir la, jëmale réew mi fi mu war a dem beneen mbir la. fi mu toll nii nag dañoo nekk dans la cour des grands, mooy lu ñuy def dafa war a doon lu sérieux ndax àdduna bi ci boppam moo ko laaj. may ñaan ñu dégloonte bu baax. àdduna bi dafa nekk ci ay guddi yu lëndëm ci jamono ji, guddi yu lëndëma lëndëm. ma jàpp ni nag yeneen pàccu àdduna bi yépp xam nañ li xew, waaye dafa mel ni africains yi de manière générale, sénégalais yi en tout cas li ci bëri ci ñun dese na ñoo xam li xew. te loolu bokk na ci li nga xam ne moo ñu teg daa tardel fi ñu nekk nii ba depuis ay siècle tubaab bi noot ñu di ñu noggatu. suñu bëggee nag génn ci loolu, il faut ñu wàññi li nga xam ne amul benn njëriñ ci ay xuloo, ay xaste, ay wax yu amul solo, waaye concentré wu ci objectif yi ak ci projet bi. loolu am solo la. àdduna bi dafa toll ci guddi yu lëndëm ndax yéen ñëpp gis ngeen li xew ci Europe. ñëpp dem ba jàppoon ni fu mel ni Europe guerre dootu fa am bañ jógee ci deuxième guerre mondiale nga xam ne lu mat 8 millions de personnes, juróom-ñetti fukki nit seen bakkan rot na ci diggante Allemagne ak li des ci Europe, waaye mujj law ba nekk nag àdduna bi yépp. Japon dugg ci, États-Unis dugg ci, keneen ak keneen dugg ci, ba fii Afrique sax Dakar gii mus nañ ko bombardé. Allemagne mus nañu bombardé Ndakaaru gi. waaye li ëpp ci guerre gi Europe la woon. ñu génn ci loolu, Allemagne perte guerre bi, ñu daat koy mettre sous administration. ñépp jàppoon ni guerre mën na am feneen ak feneen waaye dootul am Europe. ñu dox tuuti, guerre am ci biir Europe, waaye muy woon diggante ay réew ci li ñuy wax les Balkans, mooy guerru Kosovo bi ngeen déggoon. ñun ñëpp ñu dundoon ko, muy woon loo xam ne xawoon na métti pour ñun ñëpp, ndax bis bu ne nga seetaan ay image ay sniper nekk ci ay immeuble di tirer ci ay nit, mu xawoon ñu métti ñun ñëpp. waaye waa Europe bi ñu génnee ci loolu li ñu jàppoon mooy guerre gu yaa gu mën a yëngal Europe dootul am biir Europe. ñoom kay nuñ doon def ñoom ñëpp occidentaux yi ba di yóbbu guerre gi ci dëkku ñeneen ñi, moo xam Asie moo xam Afrique. bu ñu taalee foofu ba noppi daal di profité lépp lu fay ressource naturelle, di pétrole, di gaz, di or, di zircon, ñu jël ko yóbbu. ñoom loolu moo ne woon seen yitte. waaye ñu toog ba 21e siècle guerre tàkkaat Europe, muy guerre gu doy waar diggante Russie ak Ukraine, waaye dañu war a wax diggante Russie ak Occident, ndax ñépp xam nañ ni ñi ne ci gannaaw Ukraine di ko dooleel, di ko jox ay gànnaay, waa Occident la. muy guerre goo xam ne li ko andi lu jafee faral kenn ci ñoom la, mooy ndax réew boo xam ne réew bu indépendant la, maanaam réew bu moom boppam, am na sañ-sañu ne man fii laa bëgg a fare. loolu mooy kaaw Ukraine. réew mu indépendant la ne man damaa bëgg a jege Union européenne, damaa bëgg bokk OTAN. wax dëgg yàlla réew mu moom boppam rek war nañ ko mën a nangul mu bokk fu ko neex. waaye ci beneen pàcc bi, àdduna dafa am nu mu tëre woon, lu bari ci xale yi tey xamuñu ko. mooy bi ñu génnee ci guerre mondiale dafa am ñaari bloc yu am doole yu taxawoon, muy bloc soviétique ak bloc occidental. bloc soviétique, Union soviétique jiite woon ko, bloc occidental, Amérique jiite woon ko. ñu jaar fi ñuy wax guerre froide, nga xam ne ñoom daanuñu jàmmarloo di xeex, te ba tey duñu jàmmarloo xeex, parce que kenn ku nekk ci ñoom da nga yor ci ngànnaay li ñuy wax ay bombe atomique, da nga yor ci ngànnaay loo xam ne mën na tukkil àdduna. waaye dañ doon def guerre par procuration, mooy dañuy fexe ba suñu taalee guerre Mozambique wala Angola wala Syrie wala fu nekk, kenn ku nekk ci ñoom am koo jàppale, waa dëkk boobu di rey seen bopp, di reyante seen biir. waaye nag bokk na ci réalité yi génnewoon ci loolu, mooy kenn ku nekk doo nangu sa moroom ñëw ba sa dëkk mën faa am ay base militaire.
loolu taxoon bi Cuba bëggee am ay armes Russie bu ko jox ay armes Amérique da cee opposé woon ba mu naroon andi xeex bu rëy bu naroon créer ay situation ay musiba moo tax ma ne ci beneen pàcc bi est-ce que ñoom waa Russie tam waruñoo am sañ-sañ ne Ukraine suñu frontière la ne duñu bàyyi occidentaux yi ñëw am fi base di fi teg seeni ogive nucléaire mun a jekku Russie moo tax ma ne kenn ku ne ci ñoom am na dëgg ci benn pàcc moo tax lu jafee àtte la waaye li wóor ba wér mooy xeex la boo xam ne jur na ci àdduna lu doy waar ndax ñaari réew yooyu dañoo bokk ci réew yi nga xam ne ñu gën a ëpp liñ doon produire la ci lépp lu jëm ci lu ñuy lekk rawatina blé bi nga xam ne moom la ñuy defaree farine ak yeneen rawatina mboq mi ak yeneen xeet mu andi crise mondiale boobu dafa fekk ci beneen crise mondiale bu fi amoon nga xam ne mboolem seen kuy dund ci àdduna ñoo bokkoon benn ennemi muy ennemi bu doy waar te kenn mënu ko gis ñu koy tuddee virus. crise boobu daanaka jeexagul wala ay conséquences am jeexagul ndax crise boo xam ne da ngay xeex ak loo dul gis te mu ëpp la doole fuuf ba ñu tëj frontière yépp tey guerre am na Europe waaye teewul nit ñaa ngi dem ak dikk mais bële bi mu amee dañu ne woon tëj nañ frontière yi kenn du tukki kenn du dem jéggaani fenn kenn du dem uti réew yépp nag jóge ci loolu ne waay sa bopp ku nekk na fagarul li nga am nga téye ko waay sa bopp ba mu des nag ñun Afrique te dinaa ci dellu si rawatina ñun Sénégal loolu doon crise ci kaw crise waaye fan lañu jëm ci àdduna mooy gis ngeen li xew tey Asie diggante Chine ak Taïwan muy prolongation nag xeex yu yàgg diggante parti nationaliste chinois bi nga xam ne ñu ngi ko doon woowe Kuomintang ak parti communiste chinois depuis xeex bi la longue marche ba ni communiste yi di jëlee réew mi jaar fi ñu jaar ak seen expérience yu ñu def yépp yi réussir yi raté ñëpp gis nañ fi ñu jaar ci révolution culturelle ñëpp gis nañ fi ñu jaar le grand bond en avant yooyu yëpp doon échoué ba ñu dugg ci économie de marché nag di tabax ba tey ñëpp gis nañ ni Chine mooy daanaka la première économie du monde ñu koy tuddee l'usine du monde ndax ñëpp fa la ñuy defar lu jë waaye Chine dox ba li mu amoon ci retard ci wàllu technologie ci wàllu armée ak yeneen mu mel ni mu ngi ko rattrapé nag ndax boroom xam-xam yi dañu ne woon rattrapé na retard économique am mi ngi jege nu mu rattrapé retard technologie am waaye jàppoon nañ ni fii ak 2028 yenn xalaatkat yi dañ ne woon di ko dese woon ci retard technologique ak retard militaire dina ko rattrapé loolu nag bu ko rattrapé bu ci dabee États-Unis boole kook li mu yor ci population nga xam ne kenn amu ko 1,4 milliard habitants kooku day doon puissance boo xam ne kenn attanu ko seen xeex yooyu ñu doon xeex seen biir moo taxoon waa parti nationaliste bi ñu demee ba ñàkk ñu dem ñoom ci île de Taïwan toog fa Chine bàyyi woon leen Occident jàppale leen ñu jox leen indépendance waaye Chine musul nangu loolu waaye Chine dafa muñoon di liggéey ba tey am na doole neen nag dafa bëgg a jëlaat Taïwan États-Unis ne du ko nangu moo tax àdduna yépp ñi ngi téye seen respiration parce que foofu bu fa xeex amee musiba am ci àdduna mu fekk ci waat crise yi ma tuddoon ba noppi bu fa xeex amee Taïwan île bu ndaw la waaye Taïwan mooy premier producteur de puces électroniques premier producteur de semi-conducteurs 85% semi-conducteurs yi dem ci àdduna bi nga xam ne luy dox fii caméra bi di ma filmer leneen ak leneen moom moo ci nekk Taïwan moo koy produire Chine nag duma leen wax lan mooy dooleem ci koom-koom ak ci économie waaw yàlla nañu ci yàlla musal waaye foofu bu fa guerre tàkkee te Amérique ne da ciy jàpp ndax tubaab yi li ñu war a xam mooy dootuñu xeexal kenn dañuy ruux di puus di armer ay nit pour ñooñu ñu xeex waaye yooyu yëpp bu amoon tey
te muy màndargal lenn loo xam ne ci tubaab ñu ngi ko wax le piège de Thucydide. Le piège de Thucydide mooy àdduna dafa am ay étape ay époque ak ay période dañoo jóge ci Égypte Rome jël, ñu jóge ci Rome dañu jóge ci Égypte Grèce jël, ñu jóge ci Grèce Rome jël, après civilisation européenne jël ba révolution industrielle ñoom seen ñu demaat Amérique jël. tey dafa mel ni mbir maa ngi commencé wëlbatiku nag di dem côté Asie. piège de Thucydide mooy ki nga xam ne moo ëppoon doole bu demee ba am keneen ku commencé jege ci doole wala war koo roppi day andi ci moom benn ragal boo xam ne mooy andi yenn situation yi nga xam ne ragal moo koy andi ba ñu suuxat ay affaires yoo xam ne mun na andi guerre. li ëpp ci guerre yu mag yi am ci àdduna looloo ko doon andi mooy transmission de témoin boobu. lii mooy situation àdduna muy situation bu doy waar. mu bëgg leen wax nag ni il faut ñu comprendre enjeu yi parce que dañu nekk ci àdduna boo xam ne kenn tëjootul ci sa bopp, kenn moomatul sa bopp yow donc. waa ñun africains yi lan lañu ci loolu? su ma gisee ay président africain dem taxaw ci sommet mondiaux yi am yépp, fu sommet am nga dem taxaw fa, eh bien dégg nga maam da ngeen négliger Afrique, il faut financer l'Afrique, il faut ngeen def lii. ba kañ la ñuy dëkk ci tàllal suñu loxo di yelwaan? Chine yelwaanul, Allemagne yelwaanul, France yelwaanul, Amérique yelwaanul, Asie bee nga gis yelwaanul, naari yelwaanuñu, te ñépp a ngi développé. ma ne nag tey dafa jot ñun ñu xam suñu bopp, te loolu mooy suñu combat ñun. bugguma ngeen réere ko mbir parce que damay bañ ñu entraîner leen. Sénégal mooy réew moo xam ne semaine bu nekk ñu créé benn actualité bu amul benn njëriñ, nit ñi topp ci suba ak ngoon di wax ci loo xam ne mënul yóbbu réew mi fenn. ñi ànd ak ñun moo xam dañoo bokk ci parti bi, moo xam dañoo am yëg-yëg ci ñun muy sympathie, moo xam sori nañ ñu sax waaye am nañu yaakaar ci ñun. dama bëgg ñu reconcentrer waat ci suñu objectif parce que lu am solo la. tey lan mooy solution bi? solution bi mooy jëlaat suñu destin en main, mooy moom sa bopp. parce que ñun yàlla deseluñu dara, yàlla jox nañu lépp. loolu mooy enjeu yi. lan moo tax Qatar tey am doole gi mu am ci réew mu ndaw a ndaw daanaka benn région Sénégal rek moo ëpp Qatar, ba ñu koy jox moom dong organisation coupe du monde boolewuñ ko kenn. mu mun a tabax ay stade yoo xam ne ñoo ngi doo gis ci àdduna stade boo xam ne dañ koy climatiser. lan moo jox Qatar doole boobu? mooy Qatar bi ko yàlla may pétrole ak gaz am na fulla ci boppam. ndax nag suñu mbokk naar yi dañoo am fulla ba tey moom pétrole am ak gazam à 100%. Arabie Saoudite moom pétrole am à 100%. keneen ak keneen ci ñoom, Dubaï ak keneen ak keneen, Émirats arabes unis, fexe nañu ba ñoom ñu téye seen koom. ñoom amuñu suuf soo mën a bayee, amuñu ko, ñun yàlla may nañu ko. amuñu àll, ñun yàlla may nañu ko. amuñu lu dul pétrole ak gaz, te yàlla may nañu ko. kon ñun ñoo leen ëppale téeméeri yoon. waaye nag ma bëgg leen wax ni suñu pétrole ak suñu gaz ak suñu zircon ak suñu phosphate amuñu ci dara. ndax mbirum pétrole ak gaz lan la ci état di am suñu delloo ci contrat minier mooy ñett nga ci mën a am. bi ci njëkk mooy li ñuy wax droit yi, mooy sooy créer société da nga naan société maag diw ak diw ñoo ko bokk. kii moom 30% ci capital bi, ka ca des moom 25% ci capital bi, ku mujjee ki moom 55% wala 35% ci capital bi. boo ko boolee muy 100%. noonu lañ koy doxalee. pétrole c'est la même chose ak gaz. bu ñu nee gis nañ fi pétrole dafa am benn société buy jóge bitim réew, parce que amaguñu société sénégalaise yu ko mën, mu ñëw ne moom mun na investir. waaye société boobu dañ naan moom lan la moom ci droit yi ak lan la Sénégal moom ci droit yi. mbokk yi est-ce que xam ngeen ni Sénégal 10% rek la am ci droit yi ak contrat boo mun ti jël.
Qatar de moom 100%, Arabie Saoudite moom 100%, keneen ak keneen. Sénégal 10% la ci am, mooy téeméer boo jël Sénégal fukk la ci am. loolu ñàkk ful la ci sa bopp. yow nga nekk ci ndóol ak ci coono ba yàlla xëy tàccu la nga sàggan ba ngay signé nee nga yow fukk rek doy na la. juróom ñeent fukk yi mun nga bàyyi keneen jël ko. loolu bokk na ci suñu premier problème, te ñu ne leen bis bu ñu yàlla dénkee réew mi dinañu taajaat ñépp ñu waxtaanaat ci. néew ñu dinañ jël lépp de, waaye dinañ ko renégocier ba di ko jël graduellement ba mu jeex. njuumte yooyu ñu def moo andi coowal Frank Timis ak keneen, parce que seen 90% yooyu ñu moom defuñu fi dërëm, investiruñu fi, ñu jox leen 90%, ñu wëlbati ko dem jaay ko, am ci ay milliards de dollars, dem toog jàpp seen ñàmbur, Sénégal toog di xoole. loolu mënoon na régler problème yu bari ci suñu réew mi, rawatina ndaw ñi nga xam ne liggéeyuñu. ñaareel bi nga xam ni mën nga ko cee am mooy li ñuy wax partage de production. li may wax ni yépp ci contrat yi la, te ku lire sama téere bi ma bindoon 2016 mi ngi ci. mooy gannaaw bu ñu nee def nañu droit yi, droit bi li nga moom la, su la neexee nga soo ko bëggee jaay nga xam ni yaa moom nangam ci biir. waaye bu loolu weesoo dañu ne su dee de pétrole la, ñaata baril lañu mën a génne par jour. bu boobaa contrat bi ne de 0 baril à 20 000 barils, Sénégal am na ci 20%, société bi am na ci 80%. de 20 000 barils à 40 000 barils, Sénégal am na ci 35%, société bi am na ci 65%. noonu ba mu jeex. foofu muy ñaareel boo xam ne noggatu nañ ñu nax ñu. parce que pour ñun ñu am ci dara dëgg il faut ñu egg, soo jëlee contrat total, il faut ñu egg 200 000 barils par jour pour ñu mën a am 50%. muy deuxième axe boo xam ne axe bu ñuy renégocier la. ñetteel bi nag mooy li nga ciy am ci impôt, parce que ay société ñëw nga jox leen suñu pétrole, jox leen suñu gaz, ñu ciy am xaalis bu dul jeex, te duñu fay l'impôt fii. ñu defal leen ay exonération yu dul jeex. gis ngeen barki démb FMI bi mu ñëwee def rapport am lii la wax ci Sénégal. nee na am na ay l'impôt yoo xam ne ñu ngi koy baal ay multinational, muy ay milliards yi milliards, te tegul ci yoon. te boobu jamono borom boutique bi nekk fii bu fayul patantam ñu tëj boutique am. loolu bokk na ci ñàkk yu rëy ñuy ñàkk, muy alal gu dul jeex boo xam ne mu ngi romb. muy ñu waxaat ni inflation bi, dund gi tey dépassé nañu critères yi UEMOA keneen ak keneen yépp. inflation bi loo wax ñu ne la monde bi moo demee noonu. déedéet, monde bi demeewul noonu, te dinaa ci dellu si. mais tey ma wax sénégalais yi ni bu dee yaakaar ngeen ni njëg yi dina wàññiku, bu yóbboo ngeen muñaat bu bëree bëri. ndax liy wàññi mbër, liy wàññi njëg mooy nga fexe ba tabax koom ba li ëpp li ngay soxla ñu produire ko ci biir réew mi. mais tant que yaa ngi dépendre ci bitim réew, bu bitim réew sëqatee nga soj. loolu moo ñu dal. fan la suñu ceeb di jóge, fan la suñu diwlin di jóge, fan la suñu suukar di jóge, fan la suñu yére yi di jóge, fan la suñu téléphone yi di jóge, fan la suñu blé fan lay jóge. la ñuy produire doyul. dig nañ ñu fi autosuffisance en riz depuis 2017 lañ ñu ko waxoon ne moom lañ koy am, ba tey 2022 la ñuy jéggaani ci ceeb tey la gën a bëri. loolu nga teg ci nag soo jëlee lu mel ni loyer bi, dëkkuwaay yi dina métti. xam ngeen li tax loyer bi dina métti? tey sénégalais bu ne rek dama bëgg mu déglu li may wax. yow sénégalais bi xamal ni désormais tu es dans un pays extrêmement riche. yaa ngi ci réew moo xam ne réew mu bu am kattan la, bu am koom-koom la. mooy foo dem ba ñu gis fa gaz. est-ce que xam ngeen ni guerre bi am Ukraine ak Russie, cëslaay bi dëgg fondement bi dëgg gaz la. parce que Russie ñooy jox Europe lu bari ci gaz bi nga xam ne ñoom dañ koy soxla, parce que xam ngeen ni Europe dafa sedd, il faut ñu am chauffage ak yeneen. moo tax daf ko mujj def arme ne leen su ngeen ma sonalee ma tëj robinet bi. moo tax ngeen gis temps yi yépp, xam naa man de bi ma nekkee xale ba léegi maa ngi dégg président allemand bu ñëw Sénégal. peut-être am na, fàttalikuwuma ko. président yépp a ngi ñëw
ku nekk nga ñëw négocier pour jël wàllam waaye ci anam goo xam ne arrangé wul Sénégal. richesse boobu nag ñu gis ci àdduna bi yëpp gis ko ci Sénégal tey moo tax suuf si day mujj cher. li ñuy jënd ci suuf li ci ëpp boo demee Ndar li nekk ci littoral bi yépp am nañu ko jënd ñenn ñi nag xam ngeen ñan la tax ñu jënd ko mooy plateforme pétrolière et gazière bi nekk au large de Ndar la mu nar a andi fii ci ay tubaab ki xeet yu ne yi ñëw liggéey si ku fa tabax ay résidence ak ay hôtel xaalis bu bari lay joxe moo tax ñooñu ñëw jënd si waaye richesse bii nga xam ne am nañ ko li ma bëgg ñu jàpp ñun ñëpp Sénégal yi mooy du richesse boo xam ne dina jëriñ Sénégal bu dee defuñu li ñu war a def. ay nit ay ñëw jënd suuf si installé wu di dem ci plateforme yi ñu teg seeni bateau di ko yebee foofu di yóbbu ñun ñu bàyyil ñu asaka bi. lii mooy suñu combat bu leen ko fàtte ak yeneen yoo xam ne fexe ba delloosi réew mi ci jàmm ndax nag fukki at yi ñu dund ci réew mi jàmm amu fi. tëjaate dóoraate reyaate bu doon Ousmane Sonko rek ñu ne moom mooy nitu fitna gi waaye balaa Ousmane Sonko tëj nañ fi Karim Wade tëj nañ fi Khalifa Sall tëj nañ fi duma nañ fi rey nañ fi kon ndeyu mbill mi ñépp xam nañ ko xanaa kay ñeme koo wax wala ñàkk koo ñeme wax. fukki at yoo xam ne ci fitna lañu dëkk ci Sénégal kenn amatul droit noyyi kenn amatul droit ne ànduma ak lii loolu il faut mu jeex Sénégal ñu fexe ba sénégalais yi ñu bañ leen féewale ci loo xam ne ci xeet la wala ci diine ndax loolu mësuñu koo dégg Sénégal ba bii régime ñëw ci Sénégal dañ koy doog a dégg guléet waxuma laa nag ci yeneen fànn yi. kon li ñuy xeex ñépp xam nañ ko fexe ba ger jóge fi ndax réew moo xam ne boo jegee président rek milliardaire na nit ñi yor alal goo xam ne kenn xamul fu mu jóge ci lépp ci koo xam ne démb mënoo woon jënd oto boo moomal sa bopp ñépp di ko seetaan ci jamono jooju ndaw ñaa ngi fii di souffrir jigéen ñaa ngi fii di souffrir boo demee ci àll bi da ngay yéemu loolu mooy suñu combat waaye wax yu ñàkk fayda yi nekk ci télé yeeg rajo yeeg réseaux sociaux yi suba ak ngoon diw wax na lii diw saaga na kii diw xas na kii loolu dañ leen di divertir. ma bëggoon nag ñu reconcentré wu ndax nag liggéey nañu métti na trop métti woon na métti na ba léegi waaye nag fukki weer ak juróom benn moo des pour ñu egg fi ñu bëgg a yegg ci kàttanu yàlla. xeex nag xelay xeex doole doog a ñëw xel mooy xeex doog a ñëw doole doog a ñëw te kenn bëggul xeex ñun jàmm rek lañu bëgg ci réewum yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla nañu ko yàlla may waaye jàmm lu ñuy dox la bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës bëgg jàmm terewul xeex bu dee xeex a fi sës bu dee xeex moo lay jox jàmm ji nga war a am bu boobaa diine sax daf laa digal ni danga war a xeex. yenn yi ñàkk a gëm yàlla la ak ragal gu ëpp waaye xeex baaxul jàmm ci la lépp xaj ñun nag jàmm lañu woote di ko dox ak ñépp dóoruñu kenn saagawuñu kenn reyuñu kenn tëjuñu kenn te duñu nangu ku ñu dóor wala ku ñu tëj wala ku ñu rey. moo tax li may wax rawatina ndaw ñi xeex bu jotee rek dañ ko def waaye bu kenn yàkkamti xeex bu kenn yàkkamti xeex nañu dox jàmm nekk ci li ñuy nekk te bañ a fàtte lan mooy suñuy priorité yooyu nag laa bëgg a fàttali priorité yooyu moo tax ma fas yéene bis ni ki ëllëg dimanche incha allah bi door tournée nationale bi nga xam ne annoncé woon nañ ko may wax sénégalais yi ni tournée nationale bi amul fuy gox fuy commune wala département te nekk ci biir Sénégal fu ñu fas yéenewul teg suñu tànk diggante bis ni ki ëllëg
ba mois de juillet 2023 incha allah. tournée boobu dafa di loo xam ne yéen Sénégalais yi yéen ñu ko laaj, yéen Sénégalais yi yéen namm Ousmane Sonko ñëw fekk leen seen gox, saafonteeg yéen, waxtaan ak yéen, xamanteeg yéen, añandoog yéen, yendoog yéen. yéen a namm Ousmane Sonko ñëw déglu seeni mbébét waaye wax leen gis-gisam ci réew mi. ay weer a ngi ni ngeen ñu koy laaj, gëm naa sax ay at. loolu moo ñu tax a jóg. ñu fas yéene woon ko doore région de Matam wala Fouta de manière générale. loolu mooy ne woon suñu yéene. waaye bi ñu toogee ba semaine passée suñu mbokk Fouta nañu nañ leen may ba novembre parce que dañoo nekk ci tool yi ci jamono ji. te comme man mënatuma reporter tournée bi, wax naa leen keroog ni sama yaram dafa tàng parce que dama gis fi ñu jëm, xam ni yegg nañu daanaka presque ci kàttanu yàlla, te xam ni njëriñu réew mi la. moo tax ma ne nañ leen reporter ñoom ba saa suñu paree, waaye ñu door tournée bi ak nu munti demee. looloo tax ñu koy dooree ëllëg ci département de Mbour incha allah. 16 communes yi nekk département de Mbour yépp am nañu yéene ci fan yi nga xam ne dañ ko fay def, teg fa suñu tànk, waxtaan ak waa dëkk ba. may fàttali nag ni tournée du mbirum mbumbaay, tournée du campagne électorale, tournée du meeting, tournée dem fekki nit ñi fu ñu dëkk waxtaan ak ñoom la. jarul ñuy waajal naan dañuy def ay caravane yu rëy ak ay mobiliser nit ñeek déedéet. suñu demee nag ci dëkk, waa dëkk ba génn dalal ñu ci penc ma, dañ dem toog ak ñoom waxtaan ak ñoom. waaye tournée du campagne électorale, du meeting. ma koy wax militants yépp ñu bañ a jaawatle les formats. di wax tamit ni jàmm ñu tax a jóg, saafonte ak suñuy mbokk Sénégal yépp moo ñu tax a jóg. saa suñu jógee nag ne dañuy dem tournée, nga gis dëkk bi yëngatu. lu ne dañ ko def pour pexeel ñu ba duñu dem defi tournée boobu. ñuy jël nag sénégalais yépp ne leen yéene suñu seede, ñun jàmm rek lañuy dox ak nemmeeku ji mbokk ci sénégalais yi fépp fu ñu nekk. yéeg nañ lu bari ci ay pexe yu ñuy waajal pour def ay provocation suñu dee bërëb sàngam ak bërëb sàmbang, ngir mën faa jaare am ñu teg loxo ci ñenn ci ñun pour ne ñoo fa dem def li ba xeex am na fa, nit gaañu na fa, nit def na fa lii. waaye ku jóg dem di seeti ay mbokkam, kooku fitna taxu koo jóg. kon ñu ngi wax waa nguur gi particulièrement, di ko wax ci kanamu sénégalais yépp ak kanamu àdduna bi yépp, nañu jël seen matuwaay te bàyyi yenn yi ñu nekkee, ndax moomuñu Sénégal. ñoom de saa su leen neexee ñu organiser seen tournée dem fu leen neex, musu leen dégg ñu wax ci wala ñu àddu ci parce que suñu yoon newu ci. noonu la ñu amee sañ-sañ boobu, te jàmm la ñuy dox. bokk na ci li nga xam ne mooy suñuy priorité. wax naa ko fii sama discours bi ma def après élection législative yi. mbokk yi dem leen ci terrain bi, dem leen taxawal cellule yi, dem leen mobiliser sénégalais yi, dem leen jaay discours parti bi ak programme am. réseaux sociaux yi baax na, waaye nekk leen ci réseaux sociaux yi di gën a fësal li nga xam ne mooy xar kanamu parti bi ci ay programme am, ay gis-gisam ak ay njàngaleem, ay yéeneem ci réew mi. nekk leen ci réseaux sociaux yi di gën a wone liggéey bi nga xam ne ay nitu parti bi ñu ngi koy def ci mairie yi ñu leen jox wala ci assemblée nationale. wane sénégalais yi nag su dee ñu ngi koy def ci fii, ëllëg bu ngeen ñu wóoloo gëm nañ ni dañ dem fu sori. wàññi leen nekk ci réseaux sociaux yi ñu leen di entraîner ci ay débat yoo xam ne amul njëriñ. dama bëgg ngeen wàññi loolu. nekk leen ci terrain bi, dem leen wax ak population yi. utiliser leen réseaux sociaux yi ci sens bu baax, ni ko ñenn ñu bari di ko defee te ñu ràññee leen. suñu mbokk Lamine Niass bi nekk Mbour
ci ay sketch yu muy defar di sensibiliser muy lu am solo. suñu mbokk aan bu États-Unis nga xam ne dina ñëw bàyyi yitteem yépp nekk ci àll bi dugg gox-goxaan yépp di def travail liggéey sensibilisation ak gën a fësal liggéey bi. waaye ay milliers ngeen, kenn ëpp leen doole. nañu orienté liggéey bi ci loolu ni ko waa mafia kàcc di ko defee ak keneen ak keneen. loolu la ñu gën a namm ci yéen jamono ji ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dese ci fukki weer ak juróom benn yi nga xam ne ci moom la ñuy dégmal. nekk leen ci terrain bi dem jëli ngone yi nga xam ne ñoom ñépp seen xol ñun ñoo ci nekk, parce que gone yi dañoo yeewu de jàng connecté xam li xew ci àdduna. ñi ñu woowe primo inscrit yi barki dem bi ma jaaree Ndar gis naa ni waa jeunesse patriotique du Sénégal ci diir bu gàtt préparé nañu 1000 jeunes yoo xam ne préparé nañu lépp ba utal leen kayit ba nga xam ne suñu ubbee inscription yi ñóbbu leen ñu inscrire. loolu mooy liggéey bi. ñii dañoo jeexal ba pare waaye nag xam nga ku jóge ci immeuble 20e étage di daanu taseeg yow nga nekk ci 15e étage di yéeg boo seetaanee ba mu jàppandu ci yow yéen ñaar yéenay àndaat ci suuf. kooku boo ko séenee mu ñëw da ngay waaf tafu ci mur bi bàyyi ko mu romb tranquillement ndax mënoo ci dara. foofu la ñu toll ak ñii. c'est une page tournée, dootuñu suñu nawle. kon nañu concentré wu benn objectif la ñu am mooy le peuple sénégalais. te peuple bi peuple bu yeewu la. li ko firndeel mooy élection locale. li ko firndeel mooy élection législative. li koy firndeel bu soobee yàlla mooy élection présidentielle. ma ànd ak yéen nag ci dara di ko wax kilifa yépp di ko dégg jàmm lañu bëgg. li ñu liggéey ba egsi fii ba am ci yaakaar googu dundaat ci li ëpp ci Sénégalais yi waaye law sax ba nekk léegi yaakaaru Afrique du ñu nangu kenn ku ko dakkal. ku yaakaar ni di nga làqatu ci gannaaw état wala ci gannaaw justice wala ci gannaaw gendarmerie wala ci gannaaw loo bëgg xëy dakkal ko da ngay nax sa bopp. moo tax ma leen xeex bu jotee dinañu xeex waaye jamono ji jamono liggéey la. jublu leen ci liggéey bi bàyyi leen ñoom ak saaga yi ak xaste yi ndax loolu moo leen dese. bis bu ne dañu wër ci plateau yépp di saaga ak di xaste. bu jeexal takk liñ naan gémmeen guy nàcc du wax jàmm. koo xam ne yaa ngi woon ci 65% fukki at ci gannaaw tey munoo am sax 45% yu mat kooku jeexal na takk. te bu ñuy continuer gëm naa ni 20% sax pour moom ko ci réew mi dina jafe. ndax ñépp xam nañ ni càccum élection moo leen jox 46% waaye amuñu ko. kon bu ñu nit ñi nax bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu priorité bu ñu yóbbu ci loo xam ne du suñu yitte. nañu nekk ci liggéey bi. lii mooy li ñu santaane li ñu namm ci yéen. commencé nañu liggéey boo xam ne ay échelle la. mooy bu ci njëkk mooy tabaxaat parti bi. am na lu ñu ci def lu am solo. ñépp mënuñoo nekk ci instance su parti yi. mais ma wax sénégalais yépp ni ki ma ëppal solo man ki ma ëppal solo ki ma gën a naw man mooy koo xam ne jox ñu benn ndomb tànk ci parti bi te bis bu ne mi ngi xëy nekk ci mbirum parti bi. kooku mooy militant. ñépp mënuñoo nekk ci instance yi mais nekk ci instance taxul nga ëpp valeur ki nekkul ci instance yi. kon bu ñu nangu liñ doon jooytu feneen ak feneen di ñu dab te ñu ngi sant yàlla amagul. mooy waxu maa waroon nekk fii li tax kii duggul fii déedéet. ñun suñuy tànn amul kenn koo xam ne dañ laa xool ci parparloo wala ci péete déedéet. dañuy jàpp def li ñu yaakaar ni lii baax na ci parti bi. boo amee nag téeméeri doom yor juróomi tàngal yoo war a séddale léeg-léeg mu xaw a jafe. kon yooyu bu ñu ci kenn tardel waaye liggéey bi day wëy. mooy dañ leen waxoon ni renouvellement du sommet à la base. fii rek semaine bii di ñëw dinañu lancer opération yi. lépp luy structure de parti, coordination départementale, section communale ba ci cellule li ci mandaam jeex dinañ ko yeesalaat defaraat ko ba mu gën a méngoog
li nga xam ne moom lañu soxla ci weer yi ñuy jëm ba keroog ñuy dem congrès au mois de juillet. kon nit boo amee lu la doy ci yitte da ngay moytu ku lay divertir. dañuy wax ni bu dee da ngaa bëgg a yéeg am looy aji nit taxaw ci suuf ku taxaw ci suuf sànni la ab xeer dal na la dal nga wàcc ne damay jëflante moom doog a yéeg doo gaaw a yegg ci kaw. kon li ci des question de maturité politique la te dañoo jàkkaarloog ñoo xam ne seen lépp manipulation la ci information ak ci wax yoo xam ne teguwul fenn seen lépp ay complot la suba ngoon. waaye fii mu toll nii ëppalewuñ ñu lenn ci peuple sénégalais te loolu moo ci ëpp solo. lii lañu bëggoon waxtaan ak yéen di daaneele sama waxtaan nag ak sama kàddu ndax su ngeen seetaanee waxtaan bi dama jóge ci kaw a kaw parce que il faut ñuy natt lu bari su dee dañoo bëgg a defar Sénégal. la tax tey mënuñoo dem li tax tey ki fi nekk lajj mooy depuis début bi dafa juum ci lan moo war a nekk suñuy priorité. dafa juum ci naka la ñuy tabaxee am réew. ma bëgg Sénégal yépp xam ko. gis nga réew tabax ay autoroute ak ay stade ak ay BRT mooy di gën a néew ci développement wu réew. développement réew mooy infrastructure économique waxuma la infrastructure routière ak yooyu de lu baax la. infrastructure économique mooy li gën a am solo cim réew. bu ñu nee réew taxaw na dëgër na li ngay njëkk a laaj mooy mbayu réew moomu fu mu toll. napp gi ci réew moom fu mu toll. càmm gi ci réew moom fu mu toll. waaye yooyu bu mu amee ba pare industrie bi muy usines yi fan la toll. ndax réew moomu am na loolu. bu ko amul xamal ni réew moomu développé wul. moo tax ñu ngi leen di nax di leen tabaxal ay mbir te pourtant ci 20 fukki réew ak juróom yi gën a ndóol ci àdduna bi lañ ñu classé ba léegi. parce que lii du développement. looloo tax nag ñu dina yàgg métti ci Sénégal ndax su dee sa lépp da nga koy jéggaani bu ñooñu amee problème yow dee nga. moo tax fi may daanele mooy ñun li ñu andi mooy lii tabax réew. téye li nga moom te yàlla jox la ko ci alal ba mu dëgër dugal ko fi nga ko war a dugal ci lii tabax koom-koom pour ndaw ñeeg jigéen ñeeg ñépp am liggéey te ñu wàññi coono gi am ci liggéey gi. waaye ñu fexe ba gën a yokk les offre de biens et services publics nit ñi di faju bu baax di lekk lu baax nekk ci école yu baax tali yu baax am leneen ak leen doog a ñëw. waaye ñu fexe ba ger jóge ci réew mi lu ñépp bokk benn groupe bu ndaw teq ko am ci ay milliards ñeneen ñi toog di xoole. lii la ñu andi comme programme te Sénégal bu ñu seetaanee ba lii ñu yàqal ñu ko nee naa 50 ans yi di ñëw wala 100 ans yi di ñëw dinañu souffrir dinañu mere ku ñu deful dara. moo tax du combat wu Ousmane Sonko du combat wu Pastef combat wu sénégalais yépp la. ñuy wax nag ni ñi ngi ñaan wala ñi ngi wax autorité yi jaay doole bi bëri na ñoo ngi ne teg ragal taxul. bis bu ne ñu song suñuy nit ñu ne teg ragal taxul. fi mu ne nii tembe néew gën saa néew am na fukki nit ak juróom yoo xam ne ñu ngi leen teg loxo ci jaay doole téye leen di leen métital suba ak ngoon te ñuy ay sénégalais am seen njaboot Macky Sall téye leen ci lu dul dëgg. lu ëpp nag tuuru te ñu ngi leen di wax nañu libéré doomi jàmbur di ñu jàpp bàyyi leen ñu dellu seen kër. lu ëpp tuuru nañu libéré doomi jàmbur yi ñuy jàpp ci lu dul dëgg te bis bu ne seeni ñoñ ñoom taxaw wax fi lu gën a garaaw loolu fuuf saaga fi ay nit sosal fi ay nit te déggu leen ñu mënoon nañ suñ ko defee xam ngeen ni ñun ñoo yor ndawu Sénégal. ku fi wax loo fi warul def wala nga def loo fi warul def mënoon nañ la fekki sa kër diggaale kook yow te kenn mësu koo def parce que yarewuñu noonu. procureur du leen woo dégg toog ngeen fi plusieurs fois dégg ku taxaw ne nañu rey Ousmane Sonko barki démb ci mujj procureur woowu ko keneen woowu ko. ku fi toogoon ne nañu rey telle personne ci ki ñu mujjee jàpp li mu wax rek dégg naa parce que seetaanuma ko dafa ne yéen juge yi xam nañ fi ngeen dëkk ñu dem jàpp ko tëj ci kaso. nit bu toog ne nañu rey Ousmane Sonko te kenn yëngatuwul
jeng mënul weesu lool ci justice. waaye bis bu ñu yëngatoo rek nga dégg nag ku nekk naan waaw ñoom fitna ñoom lii nañu bàyyi doomu jàmbur yi te xam ni Macky Sall jeexal na, bëgg na ko, bañ na ko, fukki weer ak juróom benn ko fi dese, bu jotee dina fi jóge bu soobee yàlla. na ko xam te doxal neneen moo gën ay nit wër ko naan ko yaa fi nekk ak yaa mën, am nga gendarmerie, jënd nga ay arme, kenn mënu la dara. askan bu déterminé, gis ngeen li xew Iran, xam ngeen ni Iran du moroomu Sénégal, du ci armée, du ci gendarmerie. te lan moo andi coow li? benn xale bu jigéen bu ñu teg la duñ ko waruloon teg, askan wi yëpp jóg. ma ne leen nañu delloo ci seen xel. Sénégal yi dañ leen dénkoon, ndénkaane bi jeex na, nañu rafetal seen dem moo ëpp solo. waaye taal réew mi, créer kaw pour mun a toog, loolu amul njëriñ te bokkul ci bëgg réew mi. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci seen déglu. ñu jàppoon ni waxtaan wi lu ñu war a def la, parce que discours d'orientation la ñu bëggoon def ci li nga xam ne moo war a nekk suñu taxawaay ak suñu jëmukaay. ma bëgg bis ni ki tey képp kuy militant wala sympathisant ci parti bi, képp koo xam ne li ñuy xeex ñun suñu cause mi ngi sa dënn, gëm naa ni li ëpp ci sénégalais yi la, ñu nekk ci li ñu nekk, farlu ci, jublu ci loolu. leneen li ñu war a liggéey dinañ ci liggéey, ndax dañoo bokk ci coalition, te coalition boobu ñuy continuer def liggéey bu rafet. gis ngeen tey taxawal nañu réseau des élus locaux, mooy lépp lu ñu am ci maire ak président conseil départemental, boole nañ leen benn kuréel boo xam ne ñooy bokk di xalaat di jëf pour jëmale mairie yi kanam. yàlla def man mii lañu tabb ci bopp ba, ma leen di gërëm di leen sant. Barthélemy Diaz tegu ci, keneen ak keneen tegu ci ba ni bureau bi mate. suñuy député it ñoo ngi leen di encadrer di liggéey ak ñoom, ndax marathon budgétaire bi day commencer ci fan yi. moo tax bis ni ki ëllëg dina am atelier ak séminaire boo xam ne coalition bi da koy def ak ñoom pour former leen te préparer leen. lañ leen sant mooy lépp loo xam ne du njëriñu réew mi te ñu andi ko assemblée nationale, xeex leen ko. lépp loo xam ne njëriñu réew mi la, nangu leen ko, ndax ñun defuñu opposition crypto personnel. waaye ñu yokk ci ni lu bari ñu ngi koy waajal fi mu toll nii ci ay projet de loi yu amal réew mi njëriñ, te buñ ci tollee Sénégal yépp dina ko gis, dinañ ko déposer ci table assemblée nationale. lu bari ñu ngi koy waajal ci ay commission d'enquête parlementaire pour ñu saytu ak leeral ni ñu yoree réew mi. dégg ngeen coowal poste barki démb, ay nit a lekk poste ba mu jeex tàkk te ñooñu Macky Sall la. ak feneen nga xam ne ay jafe-jafe am na ci, ba nii ñu jaayee suñuy suuf si ci àll bi, nii ñu defee suñu accord de pêche, jël suñu géej jaay ko ba suñuy nappkat mënatuñu am jën, ak leneen su ma limee rek juum. yooyu yëpp dinañ ko liggéey teg ko sur la table de l'Assemblée nationale. lii moo taxoon ngeen wóolu ñu ba voteel ñu, te ci loolu la ñuy nekk bu soobee yàlla. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen jox dig daje sur le terrain ci fan yi di ñëw, ci cadre tournée bi nga xam ne day dooree département de Mbour, ñu fas yéene ci teg yeneen ak yeneen département ba baa ñuy matal Sénégal yépp incha allah. kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. asalaamualeykum wa rahmatullah.